léegi nag jàpp nañ pour 17 novembre élection législative yi tu vois yéen def ngeen seen manipulation bi ñu faloo ba léegi may la ñu jàmm tu vois bi ñu sëy ci kër yi ba léegi yéen ngi xorom suñuy cin di wër duñu fenal isin fil buur ci koñ bi di yàq suñu det naan seet bi day biddanti du bale du def dara jeegu kaw la loolu yu ne leen koy wax mais terewul suñu jëkkër ñu la nokk muy kan Sénégal léegi nag ñu ngi dem législatif après tant de manipulation yi ngi def jaare ko ci mbëkk mi jaare ko ci accident yi am isin bi bu senga teggee ko sax ngeen ci Sonko ak Diomaye la léegi nag élection législative am na ma li may wax sénégalais yi mooy doo may bopp rocc làmmiñ projet bi bu ñu taxawal ko dëgg mën a voté yenn affaires yi ñu bañ ñu contrecarré comme bi ne dañuy tas HCCT ak kii pour def ko ci mbay mi ñu ne déedéet du fi am mbaam xuux yi fi nekkoon ni léegi nag législatif lañ jëm isin bi législatif bi nag ñun nañ xam ne sénégalais yi ñooy jox nañu bopp ba léegi wala joxaguñ ñu ko tu vois xam nga da ngeen sénégalais yi dañoo doyal suñu nguur gi duñ ko yeggali en mi mandat lañ koy arrêté werante xuuxaan tekki tubay yéen koy leen di seet nañ dem au sera kii dinañ xam ñi Pastef taxoon ñu nekk député nañ ko xam ñi rëy làmbe ñoom buggaan da ngay jàll ba fa nga ñëw comme que yow da nga nekk si suuf bi di wax naan musuma dugg ci terrain bi dinañ la dugg ci terrain bi on saura ce que tu pèses on saura ce que tu vaux tu vois loolu yëpp dañ ko xam le 17 soleetu ne ngeen ñun population bi dañoo vomir nañ ñu dem du may lay gën a ñaaw gars yi naaw bi si the light sénégalais yeewu nañ yéen bu doon ay jamono yonent bi xërëm ngeen fu ne nii gis nañ ne benn yàlla moo am ñamañ taraxe yi ñam wàllu yi ñoom Alaaji Maalik ñoom Sëñ Tuubaa mëntu leen su ñun dara fekk politicien boobu noonu sàcc xaalis ñëw kii nii wala su ma faloo comme ni Amadou Ba def France di ngeen jox seen appartement yi loolu rek ngeen xam politicien boobu moo fi jógee now we see the light like Bob Marley la tu vois ba élection yi nag nañu yónni yàgg bawul dara bala 17 novembre nañ xam on sera kii dans ce pays